kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal lamb ak li ci biir nee naa la tey maa ngi fi nga xam te ne mooy Guédiawaye seet si monument Guédiawaye Alaaji Lirou Diane mi nga xam te ne demagul Màkka borom Guédiawaye borom Pikine di ko nuyu di ko siyaar boo Pikine tey nag moom lañ seet si fa seen waxtaan ak moom dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi Lirou maa ngi lay nuyu di la siyaar. Thier maa ngi lay fay jërëjëf Serigne Touba jaram maam Cheikh Rama Fall Thier maa ngi lay fay tey dama am kontante ndax fi nga ñëwee daf maa neex lool tey sama rakk yi ñëw seet si ma ku ci mel ni booba ak njool nee naa la xale yi Thier ñooy Guédiawaye ndax suñu nee 53 ASC yi nekk biir Guédiawaye yi ëmb Guédiawaye nga xam ne drapeau Guédiawaye moo leen ñor te Guédiawaye moo leen ñor lenn ñorul leen lu dul Guédiawaye lu doomu Guédiawaye nekk ca ñu nekk ca xale yaa ngi nii kii mooy président bi ñu koy wax booba waaw kii mooy njool xale yi ñooy Guédiawaye 53 ASC yi nekk biir Guédiawaye xale yaa ngi nii tey ñuy def guddi gu rëy Thier guddi tuddee ko guddi Guédiawaye tey loolu Thier nekk loo xamee ni tey kuy doomu Guédiawaye da nga cee war a gis sa bopp kuy doomu Guédiawaye da nga cee war a yëg sa bopp ndax ñoom xale yi amuñu lu Guédiawaye su mbër ma jógee ñu jóg su football ba jógee ñu jóg lu doomu Guédiawaye xewle ñu ñoo nga ca seen biir tey ñu war a def guddi Guédiawaye jël parrain bi tuddee ko Lat Diop mooy sunu ministre des sports boobu nga xam ne dafa nekk doomu Guédiawaye parce que li muy def yëpp yemale ko ci Guédiawaye da ko day partagé kookoy Lat Diop comprendre nga mu nekk parrain ba ñu ne kan lañ cay sargal laa ilaha illallah man mu xeebu mii Thier Alaaji Lirou Diane mu xeebu mii ne man la ñuy sargal man ci guddi googu ñu war maa sargal ay waay Thier sama yaram dafa daw Thier ndeysaan Thier xale yi li ñu def te Thier bis ba du daa nekkul bis bu ndaw Guédiawaye gépp la gépp bis bi kañ la le 23 décembre ba pare yemuñu foofu Thier ñu ciy rendre hommage sunu kilifa yi nekkoon biir Guédiawaye magu Guédiawaye doon def lu baax biir Guédiawaye ñi fi nekkul ñu leen ciy rendre hommage tey soo nee père Mor Faram yàlla na ko yàlla xaare àjjana nga xëy wax père Balla Gaye yàlla na ko yàlla xaare àjjana nga ne père Douba Less yàlla na ko yàlla xaare àjjana Mama Ba yàlla na ko yàlla xaare àjjana waaw père Ndiaga Sarr yàlla na ko yàlla xaare àjjana père Ndiaga Sarr at Baye Ala Ndiaye ndeysaan yàlla na ko yàlla xaare àjjana père Boydi Sey Moussa le maire yàlla na ko yàlla xaare àjjana Mama Ba kii nu mu tudd papa Baara Gueye mooy papaay Baara mu ndaw Baye Baara Gueye ñoom it ñu ko ñuy rendre hommage xam nga loolu Thier at père Mor Ndiaye Batan ndeysaan yàlla na yàlla xaare àjjana ñoom ñooy nekkoon Guédiawaye comprendre nga ñoo leen ci rendre hommage xam nga Thier loolu dafa nekk loo xamee ni Thier tubaarikàlla macha allah su xale yi demee ba xalaat loolu ñi nga xam ne ñoom ñooy Guédiawaye xale yi nga xam ne ñoom ñooy Guédiawaye dem ba xalaat loolu dafa nekk loo xam ne Thier kuy doomu Guédiawaye da nga cee war a gis sa bopp ba pare ñaareel ba invité yi Aliou Sall waaw Aliou Sall Malick Gakou Ahmed Aïdara Racine Talla képp kuy maire ta nekk Guédiawaye ay ñoom Baydi Ba ñoom ñëpp ak sëñ Mor Waré comprendre nga ñoo ñëpp tubaarikàlla ak neenu Fatoumata Tall nga xam ne tubaarikàlla macha allah ba mu nekkee ministre de la jeunesse bi gisoon nañ seen bopp ndax noonu liggéey ca jeunesse ba waaw muy neena Fatoumata Tall moomu waaw di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ndax ñun amuñu lu Guédiawaye Guédiawaye leen dëkk Guédiawaye la ñuy tiitaroo comprendre nga ñooy sant ñëpp ci bis boobu te di leen woo ci bis boobu kenn des champion yi nag kenn du des kan la ñuy sargal seen mag seen xarit seen soppe waaw Balla Gaye 2 moo fay jiitu waaw topp ci Lac de Guiers topp ci Guy gi Alioune Seye 2 Marley Jackson Sa Thiès ñaabu ndaw nekku fii ñaabu ndaw nekku fi dafa voyage waaye mi ngi ci bis bi ca ñaabu ndaw caatu Daouda Fall ñoo ngi koy woo fils de Balla borom la kii janvier borom la 14 janvier la ilaha illallah ay fils de Balla comprendre nga ñoom bu si xale yëpp Marley ñoom macc xale yëpp nekk Guédiawaye soo fi nekkee lim da ngay juum ñoom Baye Mandiaye ñoom caatu Waalo ñoom Alioune Seye bàyyiwuñ kenn Eumeu Sène Junior ñoom Mbaye Tine
xale yi Guédiawaye yëpp ndax mënuma lim daal soo limee da ngay juum képp kuy takk ngemb te nekk Guédiawaye ñoo ngi lay woo ci bis boobu le 23 décembre stade Ndiarème képp kuy takk ngemb te nekk Guédiawaye ñoo ngi lay woo ca bis ba ñoom Pape Thiam 2 sama boy bi réparé sama doom ñëpp xale yëpp nekk waa écrit moo Fadam bàyyiwunu kenn écrit Père Ndiaga Sarr ba Ndiaga Doole moom it am na bis mi ngi ci tournoi Ndiaga Doole ñoo ngi koy ñaan tamit yàlla defal ko jàmm yàlla may ko ndam mu génne 3 points Ndiaga Doole voilà sama rakk la sama xarit la comprendre nga waaw ay réeroo léeg-léeg mënut a ñàkk waaye après su jeexee jeex na waaw ndax ñun Guédiawaye moo ñu ñor lenn ñoruñu lu dul Guédiawaye voilà soo ñu defee dara lu naka dañuy taxaw wax la ko waaye su jeexee jeex na ñëpp jàmm lañ leen yéene yéenewul leneen ñëpp jàmm lañ leen yéene. am na solo muy journée bu nga xamante ne bi sargal Guédiawaye la ak hommage si ñi nga xam ne mooy doomu Guédiawaye yi nga xamante ne bi mooy ñu fi nekk léegi damay ñëw ci ñi nga xamante ne bi ñun ñoo waral programme bi ndax 53 ASC yi su ma nee ASC yi nga xam ne ñoo nekk biir Guédiawaye kii ma jàkkaarloo mooy président bi doomu yaay maa ngi lay nuyu de la siyaar. waaw ñu ngi lay fay Thier di la remercier ci jotaay bi waaw di rafetlu bu baax a baax ci toogaay bi parce que toogal suñu papa rek fierté la waaw di jël nuyoo bi yëpp di ko jox suñu kilifa Lat Diop di ko nuyu au passage xam nga di ko ne yan bi dis na diisul waaw ñun moom xam nga ku jàppale ndaw ñu rek dinañ la jëm a jàppale waaw ci ñoom ñëpp nag waaw di ne daal ñun nag xam nga ay ndaw lañ jiite 53 ASC de Guédiawaye yëpp xam nga ñu nekk président bi kon dafa rafet tey bu ñu gisee suñu papa xam nga suñu grand suñu lépp koo xam ne yàgg na sonn biir Guédiawaye di défendre couleur bi ba tey jii bu ñu demee ba di tiitaroo Guédiawaye rek comme moom maanaam am na lu mu ci joué waaw ñun nag man nag du ma xóotal ci programme bi parce que am naa chargé de communication mais dinaa cof tuuti ci man lu tax ñu mun koo sargal ci bés bi parce que ñun doomu Guédiawaye du man kese maa ko jël ñun doomu Guédiawaye ñun ñoo toog 53 présidents supporters yi yëpp ñoo xam ne ku nekk yow yaa jiite sa ASC ñu toog def association ñu ne pourquoi pas mënuñu def sargal Lirou Diane rendaale hommage ñoo xam ne maanaam suñuy papa yi ak suñuy grand frère yoo xam ne maanaam liggéeyal nañ Guédiawaye loo xam ne maanaam kenn liggéey ko fi te Lirou Diane ci tànk yooyu la nekk xam nga pourquoi pas mënuñu sargal Lirou Diane joxaale ko drapeau Guédiawaye bi joxaale ko monument Guédiawaye bi ñëpp reconnaître ni carrément que Lirou Diane de moom mooy monument wu Guédiawaye waaw ñun nag kenn saxalu ñu lem dañoo nekk Guédiawaye di ubbi suñu bët di xool ay ndaw lañ dara fokkuñu Lirou Diane mu ngi nii am na ñoo xam ne biir Guédiawaye ëpp nañ ko daraja fuuf mais moom yëg-yëgam lañ sentir gëm-gëmam ci biir Guédiawaye kenn du ko naatable ñun nag bés ba dinañ xam ne carrément que jeunesse Guédiawaye bi yëpp jox nañ bopp Lirou Diane lu mu wax ci biir Guédiawaye noonu la lu mu waxul noonu la fu mu ñu ne dem leen ñu dem fa fu mu ñu ne bàyyi leen ñu bàyyi fa nag ñun nag jël nañ lépp jox ko te sénégalais yëpp dinañ xam ni carrément que ñu ngi ci ginnaaw Lirou Diane te lépp loo xam ne maanaam bëgg na ko ci biir Guédiawaye wala bëgg na ko ci biir Sénégal ñu dinañ nekk ci ginnaaw parce que moom mooy kilifawu Guédiawaye waaw loolu am pour wax. am na solo kon ma ñëw ci sama doom nday kàddu yi nga xam te ne bi sa doom nday yëkkati na ko tey loo ciy dolliwaat. waaw lu ma ci dool du bëri parce que moom wax na lépp parce que koo xamante ne dafa nekk biir Guédiawaye ci pàcc bi nga xamante ne moom la gën a maîtriser muy làmb à chaque fois boo gisee day defar parce que bu ko neexoon mu toog ci ruqam ne sama yoon nekkul ci dara mais bu lu gis lu ñaaw lu gis loo xamante ne dafa nar a yàqu mu defar donc kooku mérité na encouragement donte amuñu luñ loo xamante ne mën nañ ko jox mais am nañu suñu guddi boo xamante ni mooy guddi symbolique Guédiawaye guddi boo xamante ne waaye Guédiawaye ñëpp ñoo ko moom te loolu dafay nekk date annuelle incha allah événement annuel lay doon chaque année incha allah dañ ko bëgg a def mu nekk affaire bu grandiose fu ñu ko mën a yaatal ñu yaatal ko fa stade ba grand théâtre incha allah donc guddi googu noonu mu nekk guddi boo xamante ne ñun guddi à cœur la ñun dañ siy sargal Lirou Diane. mais tamit li ma ci laajte mooy que tey Guédiawaye bëri na ay doomu aadama bëri na ay autorité bëri na ñu nga xam te ay borom doole lañ macha allah mais ngeen bàyyi ñëpp tey choisir Lirou Diane. waaw mais parce que moom moo ko liggéey comme ni ko boobee waxee rek parce que dafa am loo xamante ne lu ñuy wax rek nit ku nekk li mu mérité moom seexaluñu lem amul waxuñu loo xamante ne tey jii nii wala ñun war nañ ko mën a gis ba ne dañ koy sargal mais ay actam xam nga wax rek doyul acte dafa am solo acte mooy lépp te gis nañu fii Guédiawaye li fi nar a yàqu mu woote defar te su ko neexoon mu toog si ruuxam ne du ma ko def wala ànd ak kenn kase mais ñëpp la boole boo xoolee buy lim Balla Gaye day lim ba ci booy parce que loolu mooy àdduna nit boo nekkee si benn secteur da ngay defar te ñun slogan boobu lañ am ñun Guédiawaye fii nii lan moo tax a jóg lu nar a yàqu ñu defar
lu jëmale Guédiawaye kanam ñu nekk ci loolu moo tax a jóg donc bu ñu gisee koo xamante ne suñu tons la suñu papa la suñu lépp la mu nekk ci dañ koy yokk doole encouragé ko ne ko fi mu teg tànkam foofu la waaw te bëgg na ñëpp nag ki nga xamante ne autorité nga biir Guédiawaye nga bàyyi ko xel parce que nit buy def lu rafet dañ ko war a encouragé nit buy def lu rafet dañ ko war a yokk doole ñun nag ay xale lañu mais dañ ne premier pas bi nañ ko def nañ def loolu noonu te guddi gi mbooy ma jaaga moo koy way ak si koo mel ni nekk Guédiawaye yëpp ku bëgg a xam aaru si ko ñëw le 23 décembre stade Ndiarème ñu sargal Lirou Diane def ambiance kafoore Guédiawaye xale yi ñëpp génn parce que dafay tombe ak feetu Noël te war na am benn guddi boo xamante ne guddi loisir lay doon ñun ñëpp ñu gis seen suñ bopp kafoore bu jeexee jeex na mbër yëpp ñu ngi leen si woo nag di si woo ñëpp autorités yi nekk Guédiawaye ñëpp ñu ngi leen woo ñu ñëw teg ñu loxo entre 1000 francs kase la bëriwul na si ñëpp ñëw jàpp ñuy sargal suñu père suñu grand suñu xarit Lirou Diane parce que moom moo ko fi liggéey. am na solo Lirou loo ci dolli. Thier sama xol dafa tooy Thier xale yi billaahi wallaahi wa taalaahi musuma woon a xam ne ñoo ngi may suivre ñoo ngi may topp la première fois may doog a toog ak ñoom tey téléphone rek dañ doon déggante billaahi wallaahi wa taalaahi waaye daf may yokk jom Thier man ku ma saaga sax baal naa la ñi fi nekk ci Guédiawaye bëri doole macha allah bari nañ fi. kilifa doo nga nekk biir Guédiawaye ay kilifa doo nga nekk biir Guédiawaye Thier man mu xeebu mii ñu jël ma toog jàpp ma bis boobu dana may sargal Thier su ma nee booy ñooy doog a toog doo ko gëm par téléphone rek la ñuy déggee ñu may remercier ma kenn lu bon man su ma seen Guédiawaye raw fépp barki sëñ Ba man Guédiawaye rek ma ñor Thier leneen ñoruma lu dul Guédiawaye moo tax léeg-léeg damay gis seen aksi daf may metti mais musuwaar ba pare mi ngi noonu. Lirou ginnaaw sa xol tooy na mais nag gaayante ak gëm xam tey li ñu lay defal tey yaa ko mérite. Thier su bis baa képp kuy sama nit ak képp ku bëgg Lirou Diane bëgg naa nga ñëw teew ñu dooleel xale yi ñu jàppale leen te xam naa Guédiawaye gépp ay génn ndax Thier ñii ñooy Guédiawaye j'espère suy football ñii ngay gis xale yi ngay gis mbooloo moom ngay gis ñii la ñoom loolu leen jiite kon xam nga ni ñii ñooy Guédiawaye ñëpp den teew autorité nekk biir Guédiawaye yëpp bàyyoon kenn ku ci mel ni Aziz Ndiaye Baara Gueye Ahmed Naar Modou Dieye Sène Andaw Pa Mama Fall Moussa Fall bu saa kees ak kii nu mu tudd kii Kor Ndiak ku baax di jàppale xale yi su xale yi amee bis mu taxaw ci ñoo ngi koy woo ci bis bi ndax ñooñu si ñooy Guédiawaye ñi ma lay limal ñoom ñooy Guédiawaye ndax su doomu Guédiawaye jógee dañ ciy xar seen tànk tubéy mas nga yëg ak man keneen bañ a yëg kii jóg di yëg ak mu bañ a yëg ñoom lu nu mën da ko jëf ak grand Masata Ndiaye ñoo ngi koy woo ci bis bi moom tamit ñoom ñëpp at kii nu mu tudd Cheikh Mbacke Gueye at kii nu mu tudd kii booy bi kii Baye Ndiaye ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo ci bis bi képp kuy Guédiawaye deretu Guédiawaye daw sa yaram ñoo ngi lay woo ci bis bi waaw ñu ñëw jàpp ci ñëw taxaw ñu dooleel xale yi ñu jàppale xale yi ndax xale yi ñooy Guédiawaye ndax deretu Guédiawaye mooy daw seen yaram te dañoo bëgg Guédiawaye te tricé wuñu tey xam nga lii ñu def ni dan maa yokk jom Thier doomu Guédiawaye sax mu dabb di ma saaga wala di dóor ma sax dama koy bàyyi def erreur Thier waruma waaye léeg-léeg damay am lu mën a xar yi waaw damay am lu mën a xar yi ndax léeg-léeg nga gis loo xam ne Thier ñoo xam dëkkuñu biir Guédiawaye ñëw bëgg a jaxase biir Guédiawaye loolu daf may metti man Thier foofu laa jaaree loolu daf may metti Thier ndax fan yi maa ngi gis xam nga Guédiawaye mi ngi xaw a am tuuti tàng-tàng daal lan la Thier jàmm rek moo fi am Thier mbëri suñu leen bàyyi seen biir ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak bàyyi barke Serigne Fallou Mbacké kenn yéenewu sa morom lu bon muy Balla Gaye
yéenewul Lac de Guiers lu bon yéenewul Gouye Gui lu bon yéenewul Alioune Seye lu bon comprendre nga muy Lac de Guiers waxi nopp muy Gouye Gui waxi nopp muy Sa Thiès muy Marley muy Jackson xale yëpp ñoom ba ci Eumeu Sène Junior kenn yéenewul sa morom lu bon ku ci sañoon tey soo bëree nga daan waaye suñ toppee saytaane yi ñi nga xam dëkkuñu Guédiawaye at nekk benn nopp baaxul loolu baaxul Thier ñun ñoo bokk. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen wooñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi